Hello everybody, hello dear followers and dear members. Welcome back to our YouTube channel for learning English. Jàngal ma anglais ci wolof. Asalaamaaleykum beneen yoon yéen ñi seetaan si suñ chaîne YouTube bi di ñu si topp tamit di leen wax rek dal leen ak jàmm beneen yoon si suñ chaîne bi ñuy jàngee anglais dañuy tuddee ko jàngal ma anglais ci wolof. Ayo guys, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. di leen di fàttali rek gars yi benn yoon ne bu leen fàtte ngeen abonné yéen ñu nga xam ne ni abonné goo leen da ngeen bëgg jàng anglais bu leen fàtte ngeen abonné bu ngeen abonné ba pare ngeen di partager vidéo yi ak seen xarit yu nga xam ne ni dañaa bëgg jàng anglais ndax seen bi dimbali ñu nga xam ne ni bëgg nañ mun làkk bi rek ko tax a jóg. waaw bu leen ko fàtte ngeen bës tamit cloche de notification bi ndax vidéo buñ dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a am. tey lii moo nekk jàngat bu ñuy def tey silent letters in English. Silent letters in English. Silent letters in English. Silent letters in English. waaw moom moo nekk lettres yu nga xam ne nii kenn du ko lire ci anglais tey loolu la ñuy jàng yenn yi moom la ñuy jël tey. aywa ñu dem ñu commencé si silent B. Silent B. Silent B maanaam lettres yi nga xam ne dañaa am B. waaw comme lu si mel ni bomb kenn du wax bomb mais bomb waaw moom mooy bomb yi ñuy téye donc policemen shoot bombs police yi dañuy sànni ay bomb donc moom moo nekk bomb. Policemen shoot bombs kenn du liir bee bi ñu bàyyi ko xel waaw bombs. Policemen shoot bombs. bomb donc ñu répété ko bomb moom mooy bomb donc bomb yi gars yi di xeex waaw réew yi am doole yi. bu si tegu moom mooy climb buñ ko waxee moom mooy yéeg moom mooy li ñu wax si wolof ñologu yéeg ci kaw garab. beneen bi mooy det moom mooy bor. bu si tegu moom mooy daawut moom mooy kuy jaaxle waaw koo xam ne dafay am jaaxle lu ñuy wax si français douter. beneen bi moom mooy daam comme kuy wax daam mais dam moom mooy ku muuma. lim beneen bu mujj bi mooy lam moom mooy xar yu ndaw yooyu donc xar waaw lam nañuy wax xar comme kuy waaw lam donc bomb climb dead daaw daam lim lam. ñi ñëw ci silent K mooy lettre yi nga xam ne dañaa am ka de kenn du ko lire comme bu si njëkk no la ñuy wax moom mooy xam. knowledge moom mooy xam-xam. knowledge moom mooy xam-xam. nii moom mooy genou lu ñuy wax ci wolof oom donc oom moom mooy nii donc kaa yi kenn du leen lire. new am na ñuy wax new donc new moom mooy lu bees. knife buñ ko waxee moom mooy paaka. knife. knock moom mooy fëgg comme nga ñëw fëgg bunt bi. knuckle waaw knuckle donc yooyu la know knowledge nii new knife knock knuckle. ñi demaat ci bu ñu wax silent W ñu am benn bu njëkk answer donc mooy yu nga xam ne dañu am W de kenn du leen lire. answer moom mooy réponse waaw tontu. two moom mooy ñaar one two donc two. bu ci tegu moom mooy rab comme lu ñuy wax rab yi ni gars yi di def rab donc moom mooy enveloppe wala enveloppe ba tey. wrestle wriggle riding wala nga ne writing donc boo demee ci dëkk anglais yi comme Amérique ñu ne riding donc tee bi comme dee lañ koy liire writing boo ci wax rek baax na. riding donc yii la answer
answer donc w bi gis nga kenn liiru du answer wa mais answer. two moom mooy deux. two wrap moom mooy enveloppe wala enveloppe yoo xam ne ni boo amee yóbbante ci nga koy dugal enveloppe moom lañu tuddee wrap. wrestle doo gis nga tee bi kenn du ko liir fii ci biir wrestle moom mooy bëreekat mbër. wriggle writing ñi ñëw ci lu nga xam ne ni moom lañuy wax silent h maanaam moo yu nga xam dañaa am h de kenn du ko liir bu njëkk moom mooy what honest hour school mécanique du mécanique mais mécanique when why bu mujj bi moom mooy why donc why bu mujj bi bu ci teg moom mooy weather awa ñi révisé what honest hour moom mooy heure rek school moom mooy école mécanicien when white why weather useful expressions donc lu ñu doon jàng ni moom la ñuy defar ay expression comme ñu jéem koo jëfandikoo fii example I paid off all my debts fay naa sama bor yëpp I paid off all my debts debt moom mooy bor donc debts ay bor I paid off all my debts donc bee bi ba tey bu leen ko fàtte kenn du ko liir du debts mais debts I paid off all my debts fay naa sama bor yëpp I paid off all my debts fay naa sama bor yëpp pay moom mooy fay ma pay me my money. beneen exemple I met a dumb person in the street donc buñ ko fàtteew tamit dam bi bee bi kenn du ko liir waaw dam rek la ñuy wax I met a dumb person in the street dama tesee ak muuma ci mbedd mi donc dam moom mooy ku munta wax ku muuma moom la ñuy wax dam person moom mooy muuma he's a dumb person kii dafa muuma de he's a dumb person she's not dumb kii muuma wudde comme nit ki ñëw di wax kii faale wu mu ne waaw kii dafa muuma wala nga ne no she's not a dumb person kii muuma wut du nit ku muuma waaw dam moom mooy ku muuma dam I met a dumb person in the street moom mooy mbedd beneen exemple guys I don't know your name xamuma sa tur I don't know your name xamuma sa tur waaw I don't know your name know jàngoon wax nañ ko donc moom mooy xam du ko know donc kaa bi kenn du ko liir du I don't ko know mais I don't know you xamuma la I don't know you xamuma la I don't know your house xamuma sa kër I don't know your house I don't know where you live xamuma foo dëkk I don't know where you live xamuma foo dëkk aywa suñu expression bi nag moo nekk bi I don't know your name xamuma sa tur beneen exemple don't knock the door again don't knock the door again
bul fëggaat bunt bi. Don't knock the door again. Bul fëggaat bunt bi. Don't knock the door again. Bul fëggaat bunt bi. Donc knock moom mooy fëgg. du ko knock bu leen ko fàtte gaay bu kenn wax que ku fi wax que dama lay génne ci njàng mi. Don't knock the door again. Bul fëggaat bunt bi. Don't knock the door again. Don't knock my door. waaw bul fëgg sama bunt bi. Someone knocks the door. Someone knocks the door. am na kuy fëgg bunt bi. ñu dem ci beneen. Schools are closed. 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 donc école yi tëj nañ. School moom mooy école. Schools moom mooy ay école. moo tax ñu ne école yi. Schools are closed. école yi tëj nañ. My school is far from my house. sama école dafa sori sama kër. waaw wala nga ne our school is far from my house. suñu école dafa sori suñu kër. Why don't you let me know it? Why don't you let me know it? Why don't you let me know it? lu tax yëgaloo ma ko. comme nit ki am xew bi passé nga koy wax man dama la fàtte kii rek nga ne ko lu tax yëgaloo ma ko. Why don't you let me know it? donc to know moom mooy kii rek. donc why don't you let me know lu tax xamaloo ma ko wala lu tax yëgaloo ma ko. Why don't you let me know it? Why don't you let me know it? lu tax xamaloo ma ko wala nga ne lu tax yëgaloo ma ko. yeah why don't you let me. donc why moom mooy lu tax. Why don't you come to the party? lu tax ñëwoo si fête bi. party moom mooy fête. Thank you guys for listening to me. Thank you also for watching the videos. Again guys, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends. di leen jaajëfal gars yi rek ci beneen yoon ci seetaan bi ak déglu bi. di leen wax rek képp koo xam ne abonné go mën nga abonné da ngeen koy partager ak seen xarit. Okay guys, see you in another class and take care of yourself.